Serigne Saliou moom am naa lu ma ci war a wax loo xam ni naa ko ba yaakaar boo ñibbee moom bala nga ko déggaat ci man déwén la fii encore ndax Serigne Saliou mu ne xam ne ni dafa xew mooy borom jamono borom jàppandal xabbaan dookaan daare njugul bàyyi Serigne Moustapha ak Cheikh Saliou kooku mooy borom jamono waaw te it dinaa ci wax lu yéeme loo xam ne mi ngi fi waaye damay bàyyi sama waa jii di Lamine yeggali mbir mi dinaa ñëw Seydi Hadji Malick Serigne Babacar ñëw ci Cheikh na Cheikh Sarr ñëw ci maam li maamu Baye Niass jërëjëf ñëpp dinaa fa jaar ndax lii kii ma koy defar lii may defal Fatou mii koroog ba ma koy wax bu koy jàpp dëgg yàlla metti woon na ba tey kon fa tabarakallah mu toll nii
صلى الله عليه وسلم إمام شيخنا وإمامنا وأبو الشيخ محمد فاضل حيدر بحيدر شيخنا إن كنت في غربة تروا بلا خدم عن كل منزلة تنال ذي الخدم لك الولي خالقي يؤتي بلا سبب بالمن بلني بالخرب والعدم محمد رسول الله شيخ زياح يا بي إن كنت جائله كسف شيخ محمد فاضل دفلني سيدارا بالمن والكرم من جد من جده المصطفى أنو صفية من جده المصطفى بإني أكمله يا حبذا جده بالرسل والأمم ويجبنا بك على
moom Seydina Muhammadu Rasulillahi daja Quraysh la ca Makka bay ba yaram la man nga sàmbal li ngeen la kii mënu ko ñaawal moom Seydina Muhammad giir ñi moo leen gën di géer gor ñi moo leen gën di gor jàmbaari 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 ndeke Seydina Muhammad moo leen gën di jàmbaar ëpp ñëpp doole masul tooñ ku tooñ mu baal la ëpp ñëpp njàmbaar masul ñaan ku ñaan mu may la alalin man la xettali jirim la baayo la moom Seydina Muhammadu Rasulillahi alayhi salaatu wa salaam xamarul hidaayati wa këmkëbul inaayati la moom Seydina Muhammad bëgg dee dem àjjana moom Seydina Muhammad yaakaar dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo ko soppee dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo tuddee turam dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo ko yaakaaree dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo ko bëgguloo sax dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo tuddee turam dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo ko terelee dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo ko màggalee dee dem àjjana moom Seydina Muhammad boo ko tantalee dee dem àjjana moom Seydina Muhammadu Rasulillahi alayhi salaatu wa salaam boo ko tuddee doom sa yàpp yaram alam na sabara moom Seydina Muhammad nee na Zeynabu sama dooma Muhammadu Rasulillahi nee na Roqaya sama dooma moom Seydina Muhammad nee na Zeynabu sama dooma Ummu Kalsum sama dooma moom Seydina Muhammad nee na Ibrahima sama doom la mbooloo mi ana ku fi gën a bëgg Muhammadu Rasulillahi te koy taxaw ca dooma lay seen te nga naan man la ku fi gën a bëgg leen Muhammadu Rasulillahi neen Ibrahima sama doom Zeynabu sama doom Ummu Kalsum sama doom ñu naan ko Fatima mu naan leen du sama doom ñu naan ko lu tax mu naan daggit la ku bàyyi ko ci man Fatima Batul badaatu mi nii faatoo mi nii faatoo nga ne faatoo mi nii faatoo nga ne faatoo mi nii faatoo nga ne faatu ñu ngi nii faatoo nga ne Seydina Muhammad ay baayam Ali Abi Talib karamallahu wajhahu lañ ko joxoon moom Jaasan ak Useynu mu sotti Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu ndaw ba ca Bakka mu sey ñenti Baysat Abdallahi mu xayri Salma yaayam kooku Cheikh Abou Mouhammad Abdou Khadir Jeylaani ak Cheikh Ahmadou Tidiane ma ca Faas Serigne Mbay Penda Buguma Penda Daata Penda xar yàlla ma ca bopp coor ku sopp Serigne Babacar Sara xol la ca kaw ñu nangal ko Sidi Faale nekk bi ci jawaar Bakare Karamaan aram doomu Baccaam Mbay Penda Buguma Penda Paate Penda xar yàlla ma ca bopp coor Serigne Babacar Si Maane borom sàkkara yàlla bu rafet bi ndar bi xamoo ngi ni di yow laaj nga taxentu sunna lu dul sunna benn te lu bennul ca kenn surtout kenn ku ñëw surtout kenn ku ñëw looloo ko war bu ko defee yeneen ci mi la ko defal suñu faagay ma ca gawaar surtout kenn ku ñëw laaj nga taxentu sunna lu dul sunna benn te lu bennul ca kenn Serigne Babacar Si Maalik Mbay Penda Uma Penda Taata Penda xaaya ba ma ca bopp coor Serigne Babacar Si Maalik Ndar ni Xalifa Babacar Xalifa Babacar Xalifa Babacar
moom ko laaj tey nga ko Sëñ Tuubaa gis na ko tey mooy moom Cheikh Ndeye Thialaw waaw mooy Cheikh Ndeye Thialaw xam nga Sëñ Tuubaa lu ko Sëñ Tuubaa tuddee ma ne ko déedéet muy Sëñ Tuubaa nee na bii nee na gaa yi baaxee daje Sëñ Tuubaa nee loolu tey bon Cheikh Ndeye Thialaw doon ko ñu moom ko wax te tey nga ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa aussi loolu tey dem bii nee na gaa yi baaxee daje Cheikh Ndeye Thialaw dem na bu ñu Sëñ Tuubaa pour tànk la ko jël pour tànk la ko Sëñ Tuubaa di jël ci dama pour tànk dama ci bëgg moom ko wax ne ko Sëñ Tuubaa Sëñ Ndeye Thialaw Cheikh Makhtar Seck neen Cheikh Makhtar neen nañ ko su day ñëw ko ne man Cheikh Ndeye Thialaw ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy sa tuuje Kumba Fall maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ñëkk leeru Cheikh Ibrahima ko wax góor gi nga xam ni yaakaar naa wut ku dul ak Imam Jaara Sëriñ Cerno Birahim daa ma la ca daaro góor gi daaw Musa Ba Jatlo Cheikh Ahmadul Muqtada Baye Cheikh Abdou Khader Mbacké imam Touba Mami Muslim tàggoog Serigne Modou Bousso Dieng Baye Serigne Fallou Mbacké Bousso Serigne Fallou yëkkatil sa loxo te ko ñu màggal Alaaji Fallou Mbacké Touba la ko rabba boo xëyee neen marhaba ñaan ci Alaaji Fallou Mbacké mooy suñu wasila Alaaji Fallou Mbacké moo miire almeeri Alaaji Fallou Mbacké moo doon juróom-ñaari guddoy ba Touba Alaaji Fallou Mbacké yëkkali jumaa ji Alaaji Fallou Mbacké Talabi Baye Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq Baye Mam Fati Fadilo Mami Muslim tàggoog Serigne Modou Bousso Dieng Mami Serigne Mbacké Soxna Lo borom Taïf ak Baye Laat Cheikh Magui Dam Kharilo Serigne Bamba Baye Serigne Saliou borom Netok Mour Serigne Bamba nee na su ma julee doom Serigne Saliou taxul Serigne Bamba nee na ana soppay Serigne Saliou